mbokki jullit yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen dellusiwaat ak yéen tey ci waxtaan bu jëm ci wàllu wér-gi-yaram incha allahu taala ñu am nag ay meññeet yu ñu bëgg a waxtaane ndax nit ñi man cee jariñu ndax bépp garab rek koo gis yàlla saxal ko ci kaw suuf ngir nit ñi tax mu saxal ko ngir njariñ ja ca nekk. borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu garab ci àdduna bi wërngal këpp li ñu xamagul ci ay garab ci jàngat ko ci topp ko tooli na ci presque 300 junniy garab ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci garab yoo xam ne ñu topp nañ ko ba xam njariñ yi ci nekk nan la ko nit mën a jariñoo ak yi ci aju ak lim boobu fuuf boo xam ne gis nañ ko ci ay garab waaye xamagun sax lu muy jariñ nga xam ne 375 000 garab yi moom borom xam-xam yaa ngi koy topp ba am nañ ci njariñ yu bari yu ñu xamuñ sax lépp waaye xam nañ ci lu baree bari ak la beneen lim boobu boo xam ne xamaguñ ko waaye ñu ngi koy topp waaye gis nañ garab yi ak lu mat ay millions ci ay garab yu am yoo xam ne xamuñ ci dara moom kon li yàlla bind dafa bari te lépp doomu aadama tax kon nit yàlla jox na ko bépp moyen bu mu mën a jëfandikoo pour mën a dund ci àdduna te yàlla loolu rek la doon jàngale wa huwa llazi ansaakum minal ardi wasta'marakum fiha loolu alquran la yàlla mu ne dama leen indi leen ci kaw suuf si ngir ngeen dundal suuf si waaw wasta'marakum fiha doomu aadama ñëw war a colonialiser suuf si ngir dundal ko loolu moo tax garab mënta ñàkk yàlla nag jox ko moyen yu mu ko defee mooy mu jox koy garab Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafay wax ne wa xadara fiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin ci alquran mu ne yàlla bi muy sàkkee àdduna lépp lu doomu aadama aajowoo yittewoo ko ci ay moyen ci ay jumtukaay ci àdduna def na ko fi lu jiitu 4 junniy at te tëlgul aadama ngeen gis yàlla kon ni mu parawaare comme nit rek moo am jafe-jafe bi waaye yàlla moom mooy yëpp joxe na ko mooy yëpp la def wa xadara fii aqwaataha mu ne yàlla mooy yi suuf si aajowoo asamaan si aajowoo ko def na ko fi lu ëpp 4000 années te aadama bindugul doomu aadama kon nga gis ne mu wala si ansaakum minal ardi wasta'marakum fiha waaw yàlla dana indi ci kaw suuf pour ñu dundal suuf moo tax mu def fi bépp xeetu garab boo xam doomu aadama soxla na ko ñuy ñaan tamit mbokk yi ku dugg mu mën a tëj micro ba ñuy def contribution maanaam waxtaanu njëkk bi ak leen képp koo xamee tamit am na lu mu bëgg a laaj lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ñu ngi ko ciy déglu waaye ñu ñaan ko micro tuuti waaw kay ku dugg rek ñu tëj micro ba ñu def tamxiid bi ba noppi bu ñu defee tamxiid ba noppi nag su boobaa dana mën a dugg bu dee ay question ay laaj lay laaj wala yu mel noonu may ñaan tamit mbokk yi ñuy topp waxtaan wi ndax jot amul te mënu ku laaj nga tontu ko mënu kuy laaj téléphone wala nga mën koo tontu ndax doo ko man moo tax vidéo yu mel ni ñu koy def ngir bëgg ñëpp mën cee jariñu ba wéra du kuñ tudd danañ ko tudd bu leer jàngale na ca xam-xam jàngale mu leer wax nañ koy jëfandikoo kon tamit vidéo yi mat nañu topp ndax temps dafa gàtt te mënoo ku la yónnee vocal whatsapp nga tontu ko mënoo ku la woo appel nga wuyu ko ndax loolu mën a nekk jamono toll foofu dafa xat ñaar képp boo leen waroon xëy lijjanti mu jël bis bi kon nit ñuy bàyyi xel loolu kon vidéo yi lu mat a topp la ndax lu war da nga koy waxtaan ba noppi nit ñi woowaat di ci laaj yu bare ba te fekk na suñ ko toppoon lu demee noonu topp bi tamit ñu koy topp bu baax di ko dégluwaat parce que loolu mooy tax dala duro ci réer loo ci war a def lu ne ba nga ko defee tamit nga laaj ko bu wér ndax garab yi dafa lim baaxee noonu la amee dansé muy ren muy xas muy sunguf
muy xob muy bu mu ci mën a doon dafa am danger moo tax loo ciy jëfandikoo na nga xam li ngay jëfandikoo lu mu nañ ci am xam-xam bu wér xam quantité bi nga ci war a jëfe bi nga ci war a jëfandikoo ndax ni muy jariñee nu ko raw lay lore boo ko xamul muy garab dangay gis genn garab te am ñetti xeet nga xam ne xas mi xob yi doom yi bokkunu am bu ci ëpp njariñ am bu ci ëpp dansé moo tax bépp xeetu garab booy jëfandikoo na fekk nga ko xam bu ne garab sangam baax na rek nga dem jël ko rek tàmbali te da ngay xam quantité bi ngay jëfandikoo maanaam doyo biñ ci war a jël yow nga xam garab gi ngay jël gën garab la xam gën wéri di nga ci faj garab gi ngay jël tamit nga xam ba xam garab gi day faj wala garab dund la wala dafa boole ñaar yi ndax meññeet yi da ci am yoo xam ne yii ak dund la doomu aadama mën a koo dund yooyu ci nekk ak dund tamit boo ci jëlee lu ëpp mu lor la am ci meññeet yoo xam ne du ak dund waaye garab pour faju la boo ci fajoo soo wéree dangaa war a baax boo ci faju tamit nga xam quantité bi nga ci faj lu mu doon wéree di nga am tamit nga xam yan garab ñoo ko gën a mën a faj pour nga mën a jël garab yooyu moo tax jar na di topp bu baax ak di ko saytu ndax biir nekkul loo xam da ngay dugg rek bu la neexee nga génne te garab yi li ñuy bari ay njariñ noonu la amee dansé bépp xeetu garab ci àdduna li muy am ay njariñ noonu la amee ay lor ci ki koy jëfandikoo te xamu ko ñu mel ni garab tubaab bii rek am na njariñ gaa mais am nay lor ci niñ koy jëfandikoo bu la joxoon benn laf ci bactérie wala ñu jox la ko ci prestam nga dem naan lépp musiba la waaye xañ ne boo ci jëlee benn quantité bi mën na laa calmer métti bi ngay calmer te du la lor kon bépp xeetu garab loolu nag ci garab yi cosaan yii nga xam ne yàllaa ko saxal ci la raw bañ sa mooy ngay xam quantité bi tey dem di ko diglu bu baax ndax jàngale bi fi jàngal woon ci wàllu gerte nga xam ne da ngay ngëb sa loxo sa ngëbu kemb ngëbaat benn ngëbu kemb def ko ci ñaari kaas ndox baxal ko boo ko diglu bu baax mën ngaa dem def lu ëpp loolu ndax am na ko ma woone ma moom bi mu ko defee gis na ne baax na ci moom waaye daa metti biiram ma ne ko noo def mu ne daa ñaari loxo yi kemb nii xam nga ni léemu kenn waxu nii la def ci kemb ñaari loxoom defaat nii kemb baxal ko ci ñaari kaas nga xam ne li mu doon naan daa far nit kooku da doon dee bu ko defoon ci beneen meññet bu weex musiba naaru laahi la moo tax day diglu bu baax garab gi ñuy jàngale quantité biñ ci wax boo ko xamul nga laajaat ko bala nga koy jël parce que quantité du caaxaan ñaari nga bi kemb yow nga jëm ci sa ñaari loxoy kemb nii jëlaat ñaari loxoy kemb nii baxal ko ci ñaari kaas ndox la ngay naan daanaka xaw nga ko mën a tibb mu ne moom noonu la def nga xam yàlla daa dogal gerte moom bokku ci gaaw a loree noonu mais bu ko defoon ci yeneen xas yi wala yeneen xob yi nga xam ne dafa am wextan maanaam fi saasa day faatu parce que xol bi day tëb alhamdulilah ba mu doon gerte waaw moo tax di déglu bu baax tamit njàngale mi ñuy jàngale di xam quantité bi ñuy wax loola ci lënt nga dégluwaat ko ba mu leer ci yow loola ci lënt nga laaj ko koy wax waaw parce que faju du noonu nit ki bëgg a wér da ngay jël say responsabilité nga xam gàncax yi ñuy jàngale ak garab yi ñuy jàngale tey nag bala ñuy dugg ci question yi ma tënk ku dugg tamit yàlla dogal mu tëj micro tuuti ba ñu def tamhid bi ba pare ku dugg tamit mu tëj micro bi nga xam ne ci lay waxe ba keroog ñuy def kii bi mu noppee mu door a dugg mu amee ay laaj yu mel noonu tey nag dañuy waxtaan ci buy ñu def tamhid bi ci garab meññetum buy loolu boo ko waxee Sénégal ñu bari xam nañ ko buy moom lañu tuddee am na ci arab yi ñu koy wooyee xab-xabu surtout saoudien yi muy arabi saoudi naar yooyu seen làkk woo parce que xam nga réew arab yi làkk arab la ñuy làkk mais dañoo am ay langage yu bokkul comme Sénégal li mu amee ni waa Kajoor di waxee waa Bawal di waxee ñeneen dañuy waxee bokkul loolu amee ci réew yëpp saoudien yi ni ñuy làkkee arab bokkul ak iranien yi ni ñuy làkkee seen cosaan la ciy feeñ égyptiens yi noonu tunisiens yi noonu mais saoudi yooyu ñoom ñoo koy woowee xab-xabu liñ gën a mii nag mooy baawu baab soo ko waxee ñëpp xam ne guy ngay waxal waaye meññit ma nag guy wax nañ ne waxtaan nañ ba tàyyi ay vidéo xamal leen njëriñ yi mu am ak ahamiyat bi mu am ci dundu nit yu bari yi ci yàlla dajale mu bokk ci garab yi gën a mën a yàgg am waaye boo nee baawu baab moom ñëpp xam na ne guy ngay waxal ñii di ko wooyee xab-xabu lenn ci arab yi tublet yi ñii di ko wooyee yeneen i baat yu bari la mais ñun fii de bu dee fii ñun guy lañ ci xam mais ñit mi tudd buy
garab googu jëmmi xas mi day faj, jëmmi xob yi day faj, jëmmi ren yi day faj, meññit mi day faj, xottu buy yi sax day faj, amu ci lenn lu dul faj, lépp am njariñ. kon lu bari ay njariñ la. dañ ciy tànn benn nag muy meññeet mi. xañ na yeneen bis dana ñëw ci xas mi, xàncum guy dana ñëw ci ren bi, dana ñëw ci xob yi, dana ñëw ci xottu guy yi sax la même chose. lu am njariñ la, waaye jëmmi meññit mi tey moom la ñuy waxtaane. mu bokk ci meññit yi nga xam ne yi ñuy séentu ci ñam yépp wax nañ ko waxate ko mi ngi ci buy. waaw li ñuy séentu ci meññit mi yépp ci xeeti lekk yi ci ay njariñ boo demee ci meññitum buy da nga ko fay fekk. ci furwi yi, ci lujum yi yiñ ci soxla yépp moom lañ gis bu ko boole quantité bu toll noonu. waaw gàncax yi ba gàncax yi jeex, xeeti lujum yépp xeeti furwi yépp njariñ yiñ ciy dabu menn meññitum buy lañ gis ko boole quantité bu toll noonu ci xeeti njariñ, ci ay vitaminaat, ci ay mahadin et cetera yu mel noonu. orange lu baax la, dañ koy lekk ndax vitamine C bi, mais vitamine C bi nekk ci buy mat na bi nekk ci orange juróom benn yoon 6 fois dugub bi. waaw orange lu baax la, dañ koy jëfandikoo ndax yu bari ak vitamine C, mais vitamine C bi nekk ci buy ëpp na vitamine C bi nekk ci orange juróom benn yoon. banaana am na potassium, moom lañ ci gën a dabu sax, mais potassium boobu ñu dabu ci banaana bi nekk ci buy mat na ko juróom benn yoon. potassium bi ñu dabu ci banaana bi nekk ci buy mat na ko juróom benn yoon. meew yi dañ koy naan ngir ne dafa am calcium, parce que calcium bi day dëgëral ay yax, di sàmm nit ki, di sàmm sadid yi. calcium boobu ñuy dabu ci ñam yi ba di ko dabu sax ci meew ñu ne dañ koy naan. te gis nga meew mi léegi ni mu seere fii ci réew mi yombatut. léegi nag calcium bi nekk ci meew bi nekk ci buy ëpp na ko juróom benn yoon. waaw calcium bi nekk ci meññitum buy nga defar si buy nga naan ko moo ëpp doole calcium bi li ngeen naan ci meew juróom benn yoon. kon nga gis ne moom li mu dajale niiwaan ak gàncax gu ko dajale. waaw mboolem li ñu dabu ci xeeti ñam yi rek, xeeti furwe yépp, xeeti lujum yépp da nga ko fay fekk. waaw fi mu ne 100 grammes ci buy, xam nga 100 grammes ci buy bariwul, parce que 1000 grammes bi mooy kilo, 500 grammes bi mooy libre. kon 100 grammes bi libre bu ñu xaaj juróomi xaaj, nga peese libre buy xaaj ko juróomi xaaj. waaw nga peese libre buy xaaj ko juróomi xaaj. benn xaaj boobu nag moom moo am qualité yi nga xam ne moom moo ci nekk. 250 yi ay ferñeent la, 100 grammes boo jël ci buy 250 yi ay ferñeent la. te yaram dafa soxla ferñeent yooyu parce que moom lañu dabu ci furu yi, di ko dabu ci lujum yi, di ko dabu ci yeneen ak yeneen, ak lekk yi tubaab yi defar ba ci xeeti doom yi ñu naan ngir sawarte wala ngir nangam. 100 grammes boo jël ci buy 250 yi ay ferñeent la. waaw 779,6 yi ay carbohydrate la, nga xam moom tamit la même chose. bu dee ci wàllu aliyaaf 100 grammes boo jël am na 44,5 grammes. te 100 grammes mën nga koo naan saa boo naanee 100 grammes ci buy rek xamal nga dolli nga sa yaram 250 ferñeent. carbohydrate yi dolli nga ci sa yaram 79,6 grammes. aliyaaf yi 44,5 grammes. protéinaat yi ñuy dabu ci ndawal yi di ko dabu ci yépp, xëy ndawal yi moom xeetu ndawal yi muy ndawalu yiy dund, nag yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, jën ji xeetu jën yi ñu ci def ay protéinaat. boo naanee 100 grammes ci buy xamal ne protéinaat yooyu dolli nga sa yaram 3,69 grammes. 3,69 grammes. bu dee ci wàllu diw foofu sax la gën a tee baax, parce que yaram dafay soxla diw. boo mën a diw yi ñu dolli, moo tax diw yi ñu dolli moom benn baaxu ci. diw yi ñu fabriqué di ko toggaañ yooyu moom benn baaxu ci yaram.
diw yi baax mooy diwu naturel yi diwu olive diwu gerte diwu koko diwu sumb diwu ñor diwu new diwu déem xeeti saal yi am gerte yépp seeni diw yooyu moom mooy diw yu baax yi parce que naturel la doomu aadama amu ci man-man waxuma nag diw yi ci des moom léegi diw yu baax yooyu yaram da koy soxla diw yi nga xam ne baaxul mooy diw yi nga xam ne dafay niin nga xam ne dafay dolli ko ci diw moo xam dañuy togg dara nga jël diw togge ko ndawal nga jël diw togge ko ceeb nga jël diw def ci nangam xeeti dolli diw yooyu res yu mënu koo analyser chaque jour res yu da ciy patiner waaw parce que diw yi ñu toggee léegi moom nag 100 grammes boo jël ci buy diw li naan diw bu baaxut gi nga xam ne moom la jàpp ne moo baaxut 0,, la ci am ci ay gramme 0,, nga xam kon moom amul benn cholestérol waaw calcium 100 grammes boo naan ci buy am nga dool nga sa yaram calcium 342 milligrammes magnésium saa boo naanee 100 grammes ci buy dool nga ci sa yaram 158 milligrammes ci wàllu magnésium alhadid moom lañu tuddee fer saa boo naanee 100 grammes ci buy dool nga ci sa yaram 8,42 milligrammes ci fer dolli ko ne sa yaram potassium saa boo naanee 100 grammes ci buy dool nga ci sa yaram potassium 21 maanaam 2190 milligrammes 2190 milligrammes moom nga dolli ci sa yaram sodium nga xam ne boppee ci yaram baaxul te yaram mënu koo ñàkk moo tax ñam yu ko bari nit ki warul bari di ko lekk bu dee ci buy nag 10 milligrammes képp la 10 milligrammes waaw phosphore saa boo naanee 100 grammes ci buy 47 milligrammes nga dolli ci sa yaram waaw vitamine C bi nga xam ne waxoon naa ko nga xam ne moom buy ëppee ne orange ci wàllu vitamine C juróom-benn yoon saa boo naanee 100 grammes ci buy maanaam liibar bu ñu xaaj juróomi xaaj nga jàmb ko naan dool nga ci sa yaram vitamine C 173 milligrammes 173 milligrammes vitamine B3 dool nga ci sa yaram 20 milligrammes vitamine B6 dool nga ci sa yaram 2,41 milligrammes waaw nii la tëddee kon lu am solo la ci dundu nit ki lu bari ay njariñ la te mat a jëfandikoo waaw ndax yim ci dolli vitamine B9 noonu vitamine B12 noonu yooyu yëpp boo ko dee xool rek loolu la lay jox kon nga gis ne njariñ yi ci nekk nit ñi war nañ cee góor te moom lu simple la da ngay jënd rek jàmbu naan amul doole dara buy jëndal ca marché ba tànn ba mu set nga xooj naan boo jëndee liibar bi boo yuruloo ko peesee jëndal liibar bi nga xaaj ko juróomi xaaj benn xaaj ba mën nga koo naan ci bis nga jàmb ko naan yii ma wax yépp dana ko dolli ci sa yaram waaw te dañu wax ne xeeti ñam yi ñuy lekk ngir ne dafay tax xol bi dëgër xol bi gën a mën a pompe lii ñu sew yooyu nga xam ne moo ci la xol bi jàpp nga xam ne bu nga doon misaal day mel ni ay amortisseur ci oto ni mu mel bu dee ci xol yooyu tax muy mën a bës dara jeeka delloo xeeti ñam yi ñuy lekk ngir yooyu gën a dëgër buy 66 la ci am juróom benn fukk ak juróom lay dolli xol bi ci loolu pour mu gën a mën a dox pour mu gën a mën a contrôler deret ji pour mu mën ko gën a xëcc ak a delloo dëgëral xol bi ba yenn feebar yi du ko laal boo koy naan tamit moom buy bépp xeetu virus bu nekk ci sa foie muy sa res da koy éliminer bokk na ci bu ko nit ki jëfandikoo maanaam res yu mënta am garis mënta am tooke te tooke yooyu ñaare mooy war bu amee ci res mooy indi feebar yi ngay dégg hépatique bee yemul fenn buy lu baax la ci pancréas dafay dëgëral li ñu tudd insuline yi ba nga xam ne pancréas bi dafay mën a togg analyse maanaam togg suukar si di mën a togg xorom si ba lu ëpp du dem ci deret ji waaw buy bokk na ci gën a baax ci luy dëgëral ay yax boo koy jëfandikoo mën ngaa dund téeméeri at te doo jàmbat yax yu metti wala tànk yu metti buy bokk na ci boo koy jëfandikoo ci xeeti njariñ yi ci nekk
ndawal lu baax la dañ koy jëfandikoo waaye ndawal dafa am lor ndax dafa bari karis buy amut loolu même xobi guy sax moo gën ndawal xob yi rek parce que boroom xam-xam yi dañoo wax ci ne li nekk ci ndawal lépp mi ngi ci xobi guy te xobi moom amul dansé ci wàllu cholestérol waaw ki koy baxal di ko naan doonte benn kaas la mën naa dund lu yàgg damm du ko da koy jafe boo gisee sunu mag ñi daan ko gortal seen jur gi lekk xobi guy ñu leen koy gortal maanaam dañuy dëgër pour ñu damm du yomb mag ñi moom lañ daan laalo di ko def ci cere di ko lekk parce que dafa baax ci biir doomaa lépp lu koy dal ci biir bi la ki koy lekk dëgg la mën naa dem ba doon nag téeméeri at wala lu ko jege nga seen bëri yu jooy waaye doom problème mu bët boo demee ci ñu koy def laalo ci àll bi gis ngeen lu ñu mag seen bët tooy dong lay def waaye gis moom dañ koy def bu baax moo tax ñu daan gortal jur gi ndax da leen di dëgëral ba damm du leen yomb ñu ko daan def ci cere di ko laaloo cere ji di ko lekk muy dëgëral nit ñi ba damm du leen yomb jafe-jafe yax du leen yomb képp kuy lekk laalagu yi di ko reere damm du la yomb yax yu metti du la yomb sadit noonu te mën ngaa dund ba màgget doo perte sa bët benn xeetu feebaru biir doo ko am waaw tey yi ñu jàmbat yëpp ci ay wéradi du jëpp ci biir lay déparé waaw wet yi rek nit ñi fu ne la ñuy jàmbat wet yu metteeg ginnaaw guy metteeg dënn buy metteeg yëpp feebar yëpp foofu lay nekk moo tax buy lépp la ñuy jëfandikoo muy meññeet mi muy xob yi waxuma nag yeneen xeeti xam-xam ya ci nekk moom nga xam ne yooyu dafa jëm ci côté lasaraat yooyu moom leneen la waaye ci côté saaxit bii rek ñu mën koo jëfandikoo mën cee teg bët ci meññeet bi ki koy lekk loolu su fekkonte ne amoon nañ temps toog ñu indi leen gëstu yi nga xam ne borom xam-xam yi dajale nañ ko yëpp maanaam buñ toogoon di ko wax fii ba suba du jeex li ñuy tudd tajaarub nga xam ne moom la ñuy defaree ñàkk yi di ko defaree yëpp mooy buñ bëggee xam dara lan lay jariñ ñu woo experts yi woo borom xam-xam yëpp ñu indi laboratoire yi indi yëpp di ko xool ba ne lii nangam lay jariñ loolu li ci adduna bi def ci xeetu buy ci def ko tajaarub def ci ay diraasaat def ci ay gëstu def ci ay analyse su ma toogoon fii di ko nettali fii ba suba du jeex te kenn bokk cee morom ci yëpp ñoo dajee ci mbir pour ma leen meññ mi ñu nekk Sénégal gii lu fi bari la rawat na soda moom fa la buy fekk baax daanaka mais bu weesoo soda Sénégal soo génnee fii dañ koy defar ay jus di ko jaay mu seer lool ci hôtel yi ci bitim réew waaw di ko def commerce bu seer ñu nag lu bari lañ ci yor waaye ba tey xamul ni mu amee njariñ te lu yomb la mooy def ko si kaas suba kaas ngoon mboolem xeeti njariñ yi ñu ci wax yëpp bu kii ni ci jëlee kaas suba kaas ngoon njariñ yëpp fekk ko ci ne kon jafe-jafe yi ñuy dund tey ci wàllu wér gi dem duñ ko dund waaw loolu lañ indi woon ci njariñul buy ñu bàyyi ci xel waaye daal ñu koy déglu tey xam quantité bi ñu jël lu mu doon waaw bala cee loor a am ñu koy bàyyiloo xel ñëpp kon mbokk mu ci amum laaj rek dañ mën koo tontu incha allah. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.